mbiram Barthélémy Dias ba léegi mu ngi wéy ba léegi préfet bu Dakar ginnaaw bi nga xamante ne ni kii nga xam ne moo di Bayna Gueye daal dina ko saisir pour wax Barthélémy Dias ne waratul continuer nekk conseil municipal. notification bi nga xamante ne nag préfet jël na ko jébbal ko Barthélémy Dias daal dina ko accepté signé na notification bi kon ñu jàpp ne Barthélémy Dias nekkatul conseil municipal ci mairie bu Dakar te li ci gën a yéeme mooy bu fekkee ne yàlla dogal na nekkatuloo conseil municipal parce que mënatuloo présider réunion conseil municipaux yi parce que pour nga nekk maire d'abord il faut nga nekk conseil municipal kon Barthélémy Dias ci gàttal mooy mairie Dakar ñàkk na ko mais bu ñu fàttalikoo ci ki nga xamante ne moo doon def démarche boobu di Bayna Gueye bu ñu fàttalikoo ci jamono yee passé ay at moo xam benn at ci kanam Barthélémy Dias dafa waxoon ne dafa am ay ndaw yoo xam ne dañ doon wër këram di ko wër ginnaaw bi ñuy wër këram nag dañu buggoon a saccager këram ñu jàpp ci ki ñuy wax Bayna Gueye mu nekk membre Pastef jamono boobu sax activiste la woon Bayna Gueye boobu nag conseil municipal la ci mairie bu nga xamee mairie bu Dakar la moom moo demoon bind préfet pour que Barthélémy Dias ñu wàcce ko parce que Bayna Gueye bu ñu fàttalikoo tëdd na ay weer ci kaso bi te li ko sababoon mooy Barthélémy Dias kon dafa mel ne moom Bayna Gueye fayu bi mu fayu daf ko jaale rek ci droit comme moom benn conseil municipal la ñaar loi bi may na ko pour mu saisir préfet pour Barthélémy Dias dootul nekk conseil municipal kon bu ñu xaymaa bu baax ñu ngi mën nañu wax ne Barthélémy Dias mu ngi jëm ci destitution maanaam mu ngi dem ci destitution wu pour mairie Dakar daf koy ñàkk parce que nekkatul conseil municipal kon lii mooy démarche bi nga xam ne Bayna Gueye doon na ko dox te ci biir démarche boobu aussi li gën a sabab mbir mi mooy Barthélémy Dias dafa amoon benn jafe-jafe ak Bayna Gueye buñ ko fàttalikoo Bayna Gueye tey tëdd na ay weer ci kaso bi parce que dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñi Barthélémy Dias waxoon ne ñooñu ñoo bëggoon toj këram moom mu ci loolee mu def ay weer ci kaso bi parce que lan la membre Pastef la léegi nag bi mu génnee kaso donte mu ngi siéger en tant que conseiller municipal bokk Pastef lii bi mu amee moom dana day seet li ko yoon may bu fekkee ne yoon da ko may pour Barthélémy Dias waratul continuer di présider réunion conseil municipal mu jaar à travers li ko loi may mu dem ci préfet bi léegi nag préfet bi jébbal na notification bi Barthélémy Dias daal dina ko signé kon ci gàttal mooy Barthélémy Dias moom mairie de Dakar moom da koy ñàkk